dikkati na wure wa dem na keng waxi mag dem na ndaa daali faw jël am Tribune Sport naan kon tey kat benn ponkal faw mu ni ngalañ daanu kay fayalaahu Aliou Cissé naan kon du doon ñun de ndax jàpp nañ ni fi mu ne beneen compétition moo door Ernest Faye coach Côte d'Ivoire ne maa ngi ci pression waaye dara laadul may Sénégal ni ki tey jongante bi Pape Moussa Traoré ci Tribune Sport naan Pierre Ghislain Acho bu Gabon moom moo koy sifflé Pape Gueye boo moytul du bokk Dakar Times naan kon leen daal la ñuy ñaan sunu gaynde yi mooy ñu gagné ci biir terrain bi lakk caax yi Le Soleil yéen kaay naan kon moo pare nan di tey ci 20h mani la Sénégal pare na ngir dal ci kaw Côte d'Ivoire stade yéen kaay naan kon seen fukk ak benneelu quart de finale ci Coupe d'Afrique des Nations moom la Sénégal di yóotu niki tey fas yéene nag daal di jéggi la nga xam ne wax nañ ko ci réew moo xam ne yaay dalal ay compétition ren di jéggi amul gestu lii daal mooy bëgg-bëgg Sénégal Tribune yéen kaay naan kon bëgg-bëgg Parti démocratique sénégalais leen la ci réew mi moom moo di nag ñu jël présidentielle 2024 yi daal di koy dàq ba jëmi jamono neex daal en tout cas ndax waa Parti démocratique sénégalais ca France ña ngay xamle ni ab motion de censure fas nañ ko yéene amal te seen groupe parlementaire lañ sàkk mu daal di koy def ko ca assemblée nationale motion de censure boobee jébbaluñ ko kenn laa la wax ku dul ilimaanu jëwrin yi di Amadou Ba moom ilimaanu jëwrin yooyee nga xam ne Tribune yéene kaay naan man ñenn ci waa Parti démocratique sénégalais neeñu ñenn ci conseil constitutionnel moom la ñu jox nopp jox ko gët l'info naan ko déet ñu seen xam-xam màcc ci yoon ña ngi koy daal di weddi Tribune yéene kaay naan kon may ma yigli rek Parti démocratique sénégalais moo ko xamle du man ma nga naan Amadou Ba mani la day joxoñ loo ñenn ñi ci conseil constitutionnel te élimination ñenn ñi ci parrainage bi daal dina koy wane te foofee la njëkk salfaañe caxatee àqu ñenn ñi nga xam ne ay candidat lañ daal di salfaañe seeni candidature jaxase ko rëbëje ko ci xel yi daal di tegee ne ba bokkuñ ci élection yi léegi nag ñu jàpp ne ñañ bëggoon ñu bokk nañu élection yi dina am ci jàmm Parti démocratique sénégalais ne du fi amee ci réewum Sénégal dàq rek moom Abdoulaye Diop député Parti démocratique sénégalais secrétaire élu ci assemblée nationale ne leen day xamal naa leen ko fii ci réewum Sénégal ay élection du fi am te Parti démocratique sénégalais bokku ci na leer réew mi quotidien nan kon en tout cas ma ngay ñaaw ci réew mi ña ngay intimider wala it bëggoon a sàcc na fi jàllo en tout cas ñoo xam ne xamuñu leen daal dinañuy attaqué na fi jàllo këram 24 heures yéen kaay naan kon fi mu ne élection ci boppam moo daal di job mi ndax sénégalais yi ci boppam comprendre tuñu élection présidentielle 2024 bi waxtu wii ñuy xool naka la ñuy ñaabaree dugg ci campagne électorale bi laaj yi gën a samp moom moo di ndax élection dina am wala du am te dara waralu ko lu dul séparation pouvoir yoo xam ne gaa yaa ngi koy laam-laamee fekk c'est trop tard par loogee ngi mel ni tulleeg maa la ci la élection te moo moytul mën na ko gàntal fayal laaw Sud Quotidien naan kon ak lu ko mën a gàntal magistrat yi moom na nga naan keccet leen te bu leen ca tudd waa UMS ti daal di naqarlu bu baax a baax nan caxatee séparation des pouvoirs waaye tam nañ salfaañee indépendance bu justice bi Le Quotidien naan kon fi mu ne takku nañ ba doonub sayub naana magistrat yu réewum Sénégal gàlloo ci UMS di naqarlu bu baax a baax la nga xam ne ñu ngi ko fas yéene am ci réew mi daal dina ña nga boote te ginnaaw waa conseil constitutionnel ci jiiñ yeen leen di jiiñ mani la colonel Ndaw ci l'info yéene kaay naan kon teguñu ko fenn professeur Pape Modou Gueye naan kon ña ngay taxal ku intègre waay ña ngay taxal koo xam ne ku diiñ la maître Ciré Clédor Ly ne caxatee honorabilité président Cheikh Tidiane Koulibaly daanaka ñàkk ko teg fenn la rek te lii mënees na ko tuddee bi yabaate buñ ko amalul geneen tour l'enquête ko dajee naan kon en tout cas ña ngay wax UMS it ma ngay wax waaye loi wu réewum Sénégal la mu wax leer na de commission d'enquête parlementaire bii mani la teg bii ci yoona Théodore Montreuil ancien député ne article 48 daal dinay xam le ni mën nañoo ubbi enquête parlementaire bu dee assemblée nationale dafa bëgg yeneeni leeral ci lu soxal nag préoccupation d'ordre national kon ci coow lii assemblée nationale taxawaayam lu war la Benno Bokk Yaakaar su leen neexoon nag mën nañ bloquer mbir mi ndax ci fukk ak juróom-ñetti député yi nga xam ne ñoo séq bureau assemblée nationale ba fukk ak benn yi seeni yo sax li tax bloqué wuñ ko kay loolooy laaj ba te coow li moo di Parti démocratique sénégalais neeñu la am ca guerre ca mbir mi daal dinay weesu ñetti milliards Tribune yéen kaay naan man waxoon naa leen ko fi mu nekkul nee ngi seet koy wekk sax mbagg lu toll ci ñaari junni ci ay père de famille ca Géejawaay neeñu nag boo moytul daañu campagne goo xam ne nag yàqal Amadou Ba lañ ci daal di jublu ndax nag seeni suuf lañu daal di caxatee ca Géejawaay jébbale ay délibération yoo xam ne baaxul moom président Macky Sall la mu digle woon ca Géejawaay defuñ ca dara ab bombe sociale boo xam ne ma nga riigu ci digg banlieue bu Ndakaaru ñàkk jubluwaay ak ñàkk fu ñu féetee tax ñoo ñee xam le ni Amadou Ba moom ñàkk rek ndax fas nañu yéene campagne goo xam ni sénégalais bu ko dégg doo woteel Amadou Ba Walf Quotidien naan kon grand parti nee ñu daañu dal ci kaw régime bi boobu Anta Babacar Ngom ma ngay sàkku ñu daal di respecté calendrier électoral bi moom Anta naan ak lu mën a am nañu ubbi enquête bi waaw leeral waaye nag nañu xam le ni calendrier électoral bi moom respecté rek élection présidentielle ci boppam day am ci réew mi l'observateur naan kon booba Ousmane Sonko moom it wékk naay loxoom Bassirou Diomaye Faye l'info naan kon li leer ba leer mooy Bassirou mooy choix Ousmane Sonko Tribune yéen kaay naan kon parti fépp taw féexi daal dinañuy xam le ñoomi ci élection présidentielle bii candidat bu Ousmane Sonko lañ cay jàppale moom docteur Cheikh Dieng ak ñamu àndal daal di dajaloo ci week-end bii daal di xam le ni daal dinañuy saytuwaat xoolaat waaye fi mu toll nii seenu choix jébbal nañ ko Ousmane Sonko kamu tabb l'observateur naan man booba Idrissa Seck day ma nga taxaw ni tekk di xaar lu ruus mu daal di for moom Idrissa Seck yóbbu këram Tribune yéen kaay naan kon gannaaw politique moom Maguette Sène maire bu Malicounda day centre
commercial buy jar ñeenti milliards ak juróomi téeméeri millions la fas yéene riig ca Malicounda gannaaw gaaru ceer bu benn milliard bu ñu dalloo daal dinañuy teg xeer wu njëkk wu centre commercial bi lu toll ci juróom-ñetti téeméer fanweer ak juróom-ñaar ci cantine war caa am diggante marché au poisson ndawal légumes ak fruits lu toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay place war caa tukkee it centre commercial ba war a taxaw ca falox war a mën a tax askan wi gis seen bopp ci njaay ak jënd waaye tam mën a gis seen bopp ci fees toog te yëkkati du fa am waxtu woowu yaay ja agro business bu faatu fay gëy moom it ma nga taxaw commune bu Djiddah Thiaroye Kaw lu toll ci juróomi million ci téeméer yoo xam ne war na ko fa riig mu daal di koy taxawal xeex jafe-jafe yi nga xam ne soxna yeeg ndaw yi ña ngi koy am ca googule gox fas leen yéen a gunge yaay ja agro business naan leen bii fekk si na yeneen yi nga xam ne jaaroon na fi te lépp ci joyanti soxna yeeg ndaw yi lee fa yéene kaay naan kon booba day sebe yaawa ma ngay bëx-bëxi ak itam gréew yoo xam ne am na ca ñenn ñoo xam ne ña ngi leen di licencier ci anam woo xam ne jaarul yoon Papa Doudou Tounkara secrétaire général bu collège délégué yi ne waxtaan fi mu ne moo mën a joyanti mbir yi ndax ñu ngi leen di teg loo xam ne maar day taali la musiba la metti na ñaaw na ci ñoo xam ne ña ngi leen di dàq ak di caxat-caxatee seen ak yelleef te waxtu wii lu dul waxtaan wut ci saafara mënul jafe-jafe coowal sebe yaawoo Tribune yéene kaay naan kon luy saafara jafe-jafe ak Sénégal Libération yéene kaay naan kon en tout cas ca Thiès daal dinañ fay jam ñaari jam-jami bopp ab gardien bu am juróom benn fukki at ak juróom daal di koy jamaat ci dënn laataa ñu koo rendi L'Observateur naan kon ban ko faatee ba nuppi dañoo dagg sikkim bi daal di yóbbu Tribune yéene kaay naan kon ñu tiit wala ñu ba ndax nag fi mu ne ñetti nit daal dinañ leen di rend ci lu matul juróom benn ci ay fan am na ci xale boo xam ne juróom benni at la am moom yàllaa ci teg loxo lu ko may dana yóbbu lim nga ñeent ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm